patriote yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoo ñëwaat beneen yoon rek démbale la borom empêché màggal gi ak empêché gàmmu gi màggal gi nag moo jege si màggal gi daanaka ñëw na bu mu leen bett li may bañ mooy dama ko fàtte dama bett fan yi connecté wu moon képp ku dend koo xam ne connecté wut jox ko audio yi loolu mooy dëgg quoi gis naa gaa yi koy montage di ko dugal ci TikTok bi am na sens da leen ko partage ci bépp xeetu plateforme boo xamante ni nit mën na cee déglu ku ko mën a transformé beneen làkk sax làkkari dégg ko moo gën mais màggal googu sax benn melo la benn xëy dafay dem ñun wala fi ñoo fay dajee di nappaati mais làkkari moom ku ne xam nañ fa ñu nekk kon lii dëgg mooy empêché màggal gi lañ ci newoon démb suñu doxi démb mooy suñu waxi tey suñu tànki démb mooy suñu tànki tey gatsa gatsa lañu woote gatsa gatsa nag gannaaw ñoom si lañ nekk ñun dañ ciy nekk ndax nit moom laa nekkal si naaj nga ne yow doo ko nekkal si kër gi loolu mëntu ne voilà dañ leen nekkal si naaj ba sonn ñoom mënuñoo nekkal si kër gi léegi nag kenn ku ne na demal bàyyile sa bàyyi man loolu laa si gis li ma gis nag comme bàyyile sa bàyyi mooy maanaam ñoom ñun suñu bis yi ak suñu mbir yi ñoom dañ koy xeeb di ko ñàkk a fayda mooy mbirum patriotisme yi nga xam ne moom lañu jàngal pour mu changer Sénégal ñoom ñu koy xeex te ñoom seen mbir mi du dara day tardé Sénégal te ñu ngi si leen doon encouragé di dem màggal di leen encouragé di leen jox paas di jox nit ñi paas di dem taaral seen bis yi di waxtaan ak ñoom lépp pour négocier ak ñoom pour dëkk bi am jàmm mais ñoom xamuñu loolu ñoom léegi ñoom pour ñoom liñ na moo baax ñun liñ na baaxul te ñun liñ na moo baax ñoom liñ na baaxul au lieu que ñun ñu leen a xas na leen li ngeen a baaxul non ñoom ñooy ñu xas di ñu jëm di stabiliser ne ñun liñ na baaxul léegi nag gannaaw loolu la nañ téye seen yëf ñun ñu téye seen yëf ba xam peuple kan moo mën a xeex ak moom màggal gi ñi nekk biir Touba nga xam ne dañoo nekk biir Touba empêché màggal gi vidéo bii mu indi ci la bokk Moussa Messere xamu di ko vidéo di jéem a danoo xamul ne day xas boppam yow ngay défendre état war a defar assainissement nga xam ne mënoo gis pepp suuf wax ma la ndox de pepp suuf yàlla ji bu tawee minute dafa war a jaar ci canalisation yi dem nga xam ne boo yeewoo sax da nga naan yàlla ji dara taw wala tawul mais Touba nga yeewoo yàlla ji gëj a taw 15 jours nga naan ngay laajte ba xam yàlla ji xanaa dafa jógee taw ak léegi ne ndox mu bëri benn waaye sax nee na ma est-ce que gaal yi war a dem Espagne diñ jógee Touba benn yoon ndax Touba yi sax moo ëpp ndox Fass Boye géej Fass Boye gi voilà loolu di gàcce si yow nga doon nëbb vidéo bi naan dañoo dagg tuyau bi man ñu ko dagg maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen xam ne lii si empêché màggal gi la bokk tuyau yi Macky Sall indi ko di leen ñaawal di ko tasaare si dëkk bi mel ni ay boppi jaan dagg leen ko sànni sa xaj bu xaalis Sénégal bii mu weesee ko def ko ay malet jox seen Bass Abdou Khadre jox seen Mountakha jox kii jox kaa ñuy séddoo jox seen jabar yi ñuy xeesal ak jënd sa retraite ay 2 millions 3 millions di posé ba ñu or defi fi caaxaan yoo xamante ni ku du ñuy lekk sax or la seen kër yi duñ fay courant duñ fay ndox yéen seen courant bi la ñuy dem facturé ko seen courant bi ngeen fayal sëriñ ci courant ndox seen waañ ak seen douche sax daan climatiseur yéen seen néegi sax amul ventilo yooyu di leen matt mutu yi di leen matt ku siburu jox sa morom te xam ne siburu Sénégal yombul 100 000 francs taxul nga wér loolu yëpp bu ñu ci bëgg a génn ak yeneen am hôpital am yoon xiif lekk mar naan feebar faju sa doom jàng ci école yu baax waxuma université yi nga xam ne ñoom ñoo ko falsifié di la forcé di la jàng téere yoo xamante ni boo ko jàngee ñaari fan seen maam ngay jàmm waxuma université yooyu de université classique yi nga xamante ni boo fa jàngee ba génn boo demee Angleterre tàllal sa kayit ñu ne la baax na boo demee Amérique tàllal sa kayit ñu ne la baax na nga dem Espagne wala Italie wala Chine foo ko tàllal ñu ne baax na mais université boo xam ne boo fa jàngoon 1000 ans boo génnee say diplôme boo ko génnee Mali ñu ne lii baaxut man waxuma université caaxaan boobu noonu man université officielle du monde man moom laa wax boo waxee nag ay nit ubbi gémmiñ am nañu université déedéet man waxuma université boo xam ne romb dem ñaaja de loolu yëpp bu ñu ko bëggee nañ njëkk empêché màggal bañ xam ne caaxaan baaxut ba pare bu ñu ne lu xew ñu ne Ousmane Sonko lañ téye ba pare ñoom màggal bi moom ku leen ko bëgg a xañ nañ gat sa yow bu boobaa nag ñu génn ñun ñëpp àndoo xeexandoo dëkk bi baax dëkk bi ni mënu ko defar mukk Ousmane Sonko ne si kaso gi wala mu bañ a ne candidat wala mu génn àdduna ñett yi mu mëntu ne kon yooyu bu ñu ko bëggee gàllankoor nañ empêché màggal gi ñi nekk Dakar nañ bloqué autoroute à péage bi teg fa ay taatu garab yu mag di taal oto yi aller retour nañ daay oto yëpp di taal oto yi boo taalee chaque jour 20 oto wala 25 oto yeneen oto yëpp kenn du ñëw ñëppay ñibbi ndax Sénégal yu dafuñ route nationale numéro 1 numéro 2 numéro 3 ba numéro 6 yi nga xam ne dañuy dem Touba lépp nañ ko taal nañ jël ay taatu garab teg ko ci digg tali bi taal oto yi bu oto dem bu oto ñëw nañ empêché màggal gi man loolu laa joxe ñi nga xam ne ñoo nekk biir Touba dagg tuyau yi dafa manque ndox mi nga xam ne demul fenn da nga koy manque sotti ko ci kër baa doole yi ndox mi bu ñu ko manqué si kër sëriñ si dañ koy sotti ci kër baa doole yi manque duusu sëriñ si sotti ko si néeg baa doole yi kër baa doole yi kon dagg leen tuyau yi ñëpp am si kër sëriñ si taa kër baa doole yi taa mais mënuñoo fàkk kër sëriñ si ba mu set kër baa doole yi di dee ak yow loolu bu mu am ndax ñoom ñoo lekk xaalis assainissement bi ñoom sëriñ si politiciens ñoo lekk xaalis assainissement bi ndax ñun suñu parti bi di patriote laaj nañ candidat dañoo bëgg a yor maire Touba defar assainissement bi comme ni ñu defee Ziguinchor nga xam ne ndox du taa ñu bañ jox maire bi ay Abdoulaye Ka yu ma xamul ñuy caaxaan di mbaloo Touba kon lii ñoom ñoo ko teg seen bopp kuy caaxaan di saw nag balaa kenn du tooy yaay njëkk loolu ba léegi li ma bëgg a waxuma ko ñu nekk biir Touba gannaaw daggam tuyau yi ba pare jigéen ñi war a togg nañ togg ba pare mais buñ solu buñ lekk buñ naan ñi nga xam ne ñoom moom kër yi nekk patriote buñ rey xar buñ rey ganaar buñ rey gëlëm buñ rey dara nañ xëy toog ku leen laaj ñu leen tey damaa woor ndax Seydina Ousmane Sonko daa woor daal grève de la faim dama koy gunge fekk màggal gi fañ bàyyi Ousmane Sonko buñ ko bàyyi rek ñoo xam seen affaire mais fekk bàyyi Ousmane Sonko buñ ne suur màggal gi bu kenn lekk bu kenn naan def leen grève de la faim waa Touba tout diaspora bi ñu ne si biir réew mi ak bitim réew lépp manifestation yi baax na mais suuru màggal nañ ñëpp moo doodal na ko ñëpp def grève de la faim tout le monde mag ko dagg Sénégal ba Siin fu Sénégal nekk wala africain wala patriote defal grève de la faim jour màggal Touba 18 safar ñi nekk biir Touba nañ ko dàbbali def na war Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk si région yi moom li ma leen digal ndomba woon mooy nañ baari ruuti dagg ruuti jël ay taatu garab teg si ruuti bloqué oto yi oto bu mu dem oto bu mu ñëw barki alxuraani karim yi bi ñu empêché màggal gi oto demul oto ñëwul dañ ibbi seen gémmañ wax te bu ñu ibbee seen gémmañ wax réew mi jaxasoo saa waay solution dina am quoi mais mënuñoo ñëw ñu yokk Macky Sall ñee ebee ñaan nañ leen amel nañ leen bor bu ñu leen ko fay nga xam ne ñun duñ gor te ñun gor lañ wax seen wax ba pare jël seen wax sànni sàll ba salfaani seen xam nga kilifa nag bu amul kàddu du dara ndax kàddu dafa fort kàddu ku ko sànni rek sànni nga sa lépp ndax kàddu mooy signature si jullit l'islam bii moo xam ne moom moo gën a fort lépp boo ciy dugg si kàddu ngay duggee kàddu ngay génne alxuraan yàlla ji kàddu nga koy jànge
doo koy jël sa baaraam rek dëdd kaddu nga yow sa làmmiñ mooy jóg kaddu kon kaddu ku ko fooyee nga lépp kilifa yi ñi nag muy kilifa président réew mi bi kilifa aada kilifa diini xalifa général dañoo amatul kaddu surtout sëñ Mountakha Mbacké amut kaddu porte-parole amut kaddu Cheikh Maye Niass amut kaddu sëñ Mbaye Sy Mansour waxi noppi amut kaddu ñii buñu leen topp dañuy mballoo réew mi nañ génn xeexal réew mi suñu bopp ñun patriote yi moo d'ordre bi 18 safar la 11 jours moo des nañ ñëpp taxaw ba dëgër waajal màggal gi lépp lu si waay fàggu yaa ko moom boo si fàggoo oto yaa ko moom boo si fàggee camion nag yaa moom camion nag ba boo si tojee Auchan yaa moom camion nag ba ndax Auchan lañ xam ngeen yéen a gën a xam ne mois de août lañ nekk mois de août Sénégal mois de mars sax day métti wax nag mois de août mag tuuti gu ne dara nañ ko bàyyi xel